bismillah barke borom Tuubaa alhamdulillahi salaatullahi ala nabi ayatu ahlullahi alhamdulillahi salaatullahi ala nabi ayatu ahlullahi alhamdulillahi salaatullahi ala nabi ayatu ahlullahi abdusalaam alali Cheikh Hasan Salaam lay toppalaat wayam ci Cheikh Hasan Salaam ma del si jël xalima bàkk am kuuf muy mbër maam kemam amul ci kaw suuf te moo di Cheikh Hasan Salaamullahi ka jiiteerul kashfi indallahi lamboo ragal yàlla bari karaama waaju ko sopp doota sek malaama ka daa liggéeyal yàlla geneen baa taamu ngërëm tey waaju sopp Bamba xalaat na diine yee salaat na sunna wa man nay kuréel ci yoonu janna laabal na xol yi moo dañal lëndëm ya rango medaay yàlla gàddu ndam ya mooy kañu wóolu moom la ñuy wettalikoo mooy kañu doyloo moo defar sunuy jikko kileenu daa jariñ ta daanu dimbal mooy kanu yaakaar te moro moom yombul mooy waladul xalbi ci Seexu Bamba di doomi baatinam fakar yeneen baab moo tax nu dëddu àdduna ak bon bon ya moo tax nu jublu yàlla ak yeneen ya moo jar di bakk jar di kañ di joobe moo jar di way ci ay bayit ba woobe yàlla ko tànn ber ko jox ko sañ-sañ rijaale réere wuñ ko ñépp a koy kañ ay martabaam suufeel na gaaya ñuy naw fu masa jekki ñépp waaru awlawu Sëriñ Hasan Salaam ay martabaam suufeel na gaaya ñuy naw fu masa jekki ñépp waaru awlawu xarbaax ya rëy na mooy borom wilaaya yàlla ko may hidaaya ak hinaaya feeñal na xej yàlla yan daareere ci Saalum ak Bawal ba dem Kajoori Sëriñ Hasan Salaam feeñal na xej yàlla yan daareere ci Saalum ak Bawal ba dem Kajoori mbooleem rijaalullahi moo leen feeñal te ña ca doon laqatu moo leen tiiñal moo tax ba ñuy nemmiku seeni armeel ngir yàlla tey siyaare seeni wammeel ma wax la yenn xeeñ yam nu tegtal ne ku siyaar seen xabru am ak njëkkal la lim kaña salaatullahi almeer yoob la tëdd duunallahi ku ko siyaaram yoolu jaamu yàlla kem fukki at li wajhillahi jalla Cheikh Moodu Mbuub almeer yoof la tëdd langak limaamu laayi góor gu tedd ku ko siyaar am na yoolu fanweer ceet jaamu yàlla moo bari leer sek baraaya mang fa suufi lew na Kawlax ña duñ ko réere cër ba law na ziyaare ki wecc na jaamuk fanweer ci yaatu yàlla nangu yàlla mooy buur Ahmadu Njaay daayira fi Ndakaaru ca sumbe jumla xabru bang fay teeru ku ko ziyaar am yoolu jaamu yàlla ñeen fukki at am na ngëneel yàlla te ku fa dem tàggoo nga ak bakkaar
bu leen ko réere gaay waa Ndakaaru kuñ ngente faal xabrom ba fi Ndakaaru ci sumbe jum waaju ko seeti waaru ca sumbe jum la waaju ko seeti waaru ku ko siyaar ñu jox la yoolab jaamu kem niti at siyaare leen tay baamu kàngam baali mari puy xabrom ba ca mbaaw gu ndaw Ndakaaru mooy dalam ba ku ko siyaar ñeen fukki at ci jaamu lay wecci xencu leen ñi Yàlla taamu moor xuja kanji xabru baa nga sew xëy ku ko siyaar bur Yàlla jox la ak pay fanweeri at ci yoolu jëf juñ nangu xombal ña duñ ko réere jarnaarang bu xabru sëriñ Moodu Awa nga Njurbel ku ko siyaar njaay jaatam ak njëgal limub juróom benn fukkam ci ay at ku ko siyaar ngir Yàlla loola ngay jot sëriñ Mamar Mbay Siise mong fa Njurbel kaang yaa nga fay ba ngir ta moo leen jàngal ku ko siyaar ñu jox la yoolu fanweer ci ati jaamu Yàlla kooka mooy góor Cheikh Moustapha Gueye doomi Cheikh ma baabu Jurbel la tëdd laaj ko góori mbaabu ku ko siyaar buur Yàlla ful yoolam ba fanweeri at siyaare naa xabroom ba sëñ Njugaloo ma feete woon ti waawoon kàngam la am kemam amul ca baawan ku ko siyaar am yoolu ñaari téeméer ca jamonoy dundam ga njëkk muy buur tafsir bu mag ba Abdoulaye Diallo ku ko siyaar ñaanam ga duñ ko delloo yoolam ba ne day mel ne ceeba muy wal ba dambe geeñ waay ci xeeti xéewal xabru libaas ñang dem fa doy naag waar soo xala ngoog bëyal bu set ci bàkkaar maam ji bi ngom ziyaar ko rëy naa biyool mëneefu ko xayma mëneefu ko jeel lam wax ci sëñ Maamur Masant Jaxate ca dundu gaak demam gala lay waxati ku ko ziyaar ci ak dundam ak njëgal ku ko ziyaar ba mu demee am njëgal te dana am ci yoolu jaamu Yàlla ñeen fukki at bi fadlillahi jalla Sëriñ Musaa Ka welekaanu Bamba moo daa wayal ka daa wayal yonen ba ku ko ziyaar mel na ni añ na Makka juróom yoon bu leen ko sikki sàkk Sëriñ Mamar Njaay daa bàyyi moo rëy may ku ko ziyaar ñaar fukki at lañ koy fay Sëriñ Mamar Njaay daa bàyyi moo rëy may ku ko ziyaar ñaar fukki at lañ koy fay kàngam ya Cheikh Hasan Salaam daa feeñal waaju ko bëgg saytu doo ko jeexal kàngam ya Cheikh Hasan Salaam daa feeñal waaju ko bëgg saytu doo ko jeexal ma wax la Cheikh Hasan Salaam ci boppam ku ko ziyaar ngir Yàlla yool ba ngay am ma wax la Cheikh Hasan Salaam ci boppam ku ko ziyaar ngir Yàlla yool ba ngay am ku ko ziyaare ne am nga yoolu téeméer ci ati jaamu Yàlla kooka moo foor te nee na woon ku génte gis ma ci nelaw duñ ko xisaab aljanna daal di koy lew képp ku sopp ma ci lul law lamiñ këram ci aljanna mëneef ko ko xañ képp ku jug ngir Yàlla ñëw di ma ziyaar ñu baal ko mbooleem pepp suuf ya muy jaar te képp ku ma tunde doom mook baayam mu yóbbu leen aljana booleeg yaayam
te kuñ ma tudde kooka kuñ ko tudde ñoo fa yemoo jiwaaya jar di tudde déglu ma Cheikh Abdou Salam Gueye tuuti ma bàkk mbër ma ngir mayam yem wéete dëddoom nga moonu fàtteloo junney du Sëriñ Asan Salam dëddoom nga moonu fàtteloo junney du ta jooyatun waysu moo di Seydu moo jiiteerul kasmi saa yu àddoom fesal cay waxam xabaar yu faddu ku ñëw fi moom mu wan ko mbooti biiram tegtal ko yoon wa wan koy bakkaram lim xettal yi mindeef ci suufi soodaan deefu ko lim kemam amul ci biidaan Sëriñ Asan Salam lim xettal yi mindeef ci suufi soodaan deefu ko lim kemam amul ci miidaan Sëriñ Asan Salam borom wilaaya ku mel ne moom musulaam ci gaaya Sëriñ Asan Salam borom wilaaya ku mel ne moom musulaam ca gaaya Sëriñ Asan Salam borom wilaaya ku mel ne moom musla am ci gaaya Sëriñ Asan Salam borom wilaaya ku mel ne moom musula am ci gaaya Sëriñ Asan Salam borom jaloore borom karaama moo bari manoore Sëriñ Asan Salam borom maqaama deefu ko xam lu dul bisub qiyaama Sëriñ Asan Salam borom inaaya waajaban lil aalamiina laaya Sëriñ Asan Salam borom bashira kenn mës la jàng am kemam ci siira taxawlu na ci way mi dara lentul Abdou Salam Gueye laa ko doon jubbantil Abdou Salam alali Cheikh Asan Salam Ahmadou Baas yal nañu bokk am salaam amin wa sallallahu bi salaam ala nabi wal ali wal imam amin wa sallallahu bi salaam ala nabi wal ali wal imam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin barke borom Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na sama borom yàggal ko lool te wéral ko moom mbooleem kilifay lislaam bi yépp Sëriñ Asan Salam jàmbaari lislaam ja yàlla na sama borom yokk ay leeram te taas ci barkeem yàggal fi ak njabootam Sëriñ Saaliwu Salam ak mbooleem njaboot gi ba ci Sëriñ Adama mi nga xam ne moom mooy am caatam yàlla na sama borom bàyyi leen fi ñu yàgg fesal seen liggéey bu way jur yu baax yi jërë ngeen jëf bal leen nu àq